بسم الله الرحمن الرحيم بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم مبارك الابتداء ميمون الانتهاء مقدمة الخدمة في الصلاة على النبي رحمة مفتاح السعادة في الصلاة على خير السعادة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare bu wér di am yéene yu sell rek comme niñ ko baaxoo defee bis bu ne ñëw leeral ay salaatu ala nabi yu màgg yoo xam ne sëriñ bi da koo tënk ci xasida muqaddamatul xidma ngir dabu ci ngërëmal sëriñ Tuubaa ak payam, waaye buñ ko amee yàlla nañ ko bokk ak mboolem mbokki taalibe yëpp rawatina waa awlu xidma. bu ko defee dañuy ñëw ci salaatu yi tey yi nga xam ne sëñ Gueye jàmbaar yooyu dugal na ko. bisimilah ñu commencé rek sëñ bi di wax ni allahuma yow sunu borom inni ya ndaka man Cheikhul Khadim ushiduka maa ngi lay seereel ni wa ushidu maa ngi seereel amalata arsika ñi nga xam ne ñoo yenu sa ars ci yow sunu borom wa malaikataka ak say malaka wa jamihi xalqika ak sa mboolem mbindeef yi nga bind yëpp. yow yàlla daal xamal ne man Cheikhul Khadim bis ni ki tey maa ngi lay seeral yow sa bopp, waaye maa ngi seeral ñi nga xam ne ñooy yenu aras mooy malaaka yi nga xamante ne mooy juróom-ñetti malaaka yi sëñ ci waxoon ñoo taaw aras te sëñ bi waxoon na ne ku mokkal seeni tur maanaam sarama arama sawara maanaam te nee na bala ngaa faatu suñu borom dina la wan sa kër ga nga dëkk ca aljana mooy juróom-ñetti malaaka yi nga xam ñoo taaw aras. mu ne ko maa ngi seeral sa malaaka yooyu wa malaikataka ak sa malaaka yi commencé ko Seydina Jibril ñi ak mboolem yi ñu xam wa jami xalqika ak sa mboolem mbindeef yi nga bind yëpp an naka yow yàlla antallahu yaay sunu borom laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu ngay jëriñ ñàkk nga jaamu nga indi loola nga illa anta kul yow kot wax da ko dong lañu war a jaamu laa sharika laka des ñu lay bokkaale kenn. kon loolu daal maa ngi la ko seeral di la seeral tamit ni wa anna muhammadan naka muhammad sallallahu alayhi wa sallam abduka sab jaam la wa rasuluka sab yonent la. wa ushiduka maa ngi lay seeral ni an nii ndaka man borom Tuubaa nawaytu yéene naa an ufniya ci ma jeexal umri sama dund fii maa ñeel lépp loo xam ne yurdika sa ngërëm la. maa ngi lay seeral ni na man bis ni ki tey am naa yéene jeexal sama dund ci lépp loo xam ne yow suñu borom sa ngërëm a nga ca. wa fii rasulika ak loo xam ni wa yurdi rasulaka ak loo xam ni sa ngërëmal yonent ba nga yónnoon mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam ngërëma ma nga ca. salla yàlla doole xewal allahu yàlla taala mu kawe mi alayhi ci moom mooy ci yonent bi rek wa salama taw doole ko mucc. fa habli may ma zalika loolee yow yàlla kon maa ngi lay ñaan nga may ma loolee bi fadlika ci sa ngëneel wa juurika ak sa tabe wa karamika ak sa tedd nga wa bi jaahi ak ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam salla yàlla doole xewal alayhi ci moom taala mu kawe mi alayhi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa salama taw musal ko. allahumma yow su borom inni naka man kat nawaytu yéene naa asalaata julli ala nabii ca ku ñu sol ko te mooy yéen bi saa sam la ci bëgg a jublu sayyidina kay suñu sang muhammadin turam mooy muhammad salla yàlla na yàlla doole xewal alayhi ci moom salla yàlla na yàlla doole xewal allahu yàlla taala mu kawe mi alayhi ci moom wa salama taw musal ko. bi haazal kitaabi ci biir téere di muqaddamatul xidma imtisaalan may aji joxe nag li amrika ñeel sa ndigal may aji jëfe sa ndigal ndax su borom moo waxoon ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi
yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallam taslima yàlla suñu borom ak i malaakaam ñoom ñëpp ñu ngi ànd di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen ñi gëm yàlla na ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di sëlmal ci moom sëñ bi ni ko kon maa lay xamal ne maa ngi jëfe seen digal loolee wàcc naaban ak di wattandiku an nax yi ka ci sa mboolem tere yi wabiti xaa an ak xemmam lool li mardaadi ka ñeel sa ngërëm watti xaa an ak wattandiku li suxti ka ñeel sa mer wa mahabbatan ak sàkku sak soppeel fii habibika ñeel sa soppe ba wa sawqan ak cofeel gu rëy ilay jëme ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa taaziman ak màggal li qadrihi ñeel dayom ba ala azimi bay aji màgg wa tabarrukan maa ngi aji barkeelu sàkkoo barkeelu bi zikri asmaa yi ci tudd turam yu tedd ya asharifat yi aji tedd kon fa taxabbalha na nga nangu min nii ñeel ma yow suñu borom maa ngi lay xamal ne man daal maa ngi am cofeel gu tar jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal dayom bu rëy ba ak di barkeelu bëgg a fas yéene ñëw tudd turam yu selleem ya turam yu tedd yu màgg ya waaw wa tahir nii mu ne ko nag ma laabal bihaa ci daraja yu salaatu ya min jumlatil ajnaasi mbooleem gàkk-gàkk ya wala axyaari ak bàkkaar yi yu bàkkaar yi mag yi wa naqi nii nag ma laabal mooy nag ma setal rek bihaa ci daraja yu salaatu yooyee minal ak daari ñeel lépp loo xam ne gàkk la amin yàlla na ko nangu yaa karimu yow aji tedd ji bi jaahil musalla ca daraja yi kañuy julli ca moom ali ca moom bihaa ci daraja salaatu yoo habibika kooku nag mooy sab soppee al muxtaaru kay ku ñu tànn ka salla yàlla doolu xewal allahu yàlla taala mu kawe mi alay ci moom wasalaamata musal ko wa ala alihi ñi ak mboolem ñoñame wa saxbi ak saxaba al axyaari ñay tànne fi kon dafa mel ni tey loolu mooy salaatu tey bu ko defee foofu la ñuy taxaw ndéegu la di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa shukran انتك بيني وبين الشيطان وما ولاه ابدا واسترني في البرزخ سترا يفوق سترا الذي سترتني به في الدنيا واكرمني في الاخره اكراما يفوق الاكرام الذي اكرمتني به في الدنيا وجل سترك مسبولا على عطا تدخلني الجنه مع الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين